coronavirus bii bu doon bomb la Libération ne ñu Ndakaaru la ruure te kenn gisu ko. yëral xëdu njëkk journal bi Covid 19 bi duggee ci réew mi ba léegi lu toll ci ñetti téeméer fukk ak ñeent fi amagul téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-benn yëpp Ndakaaru lañ jóge di maanaam 176 cas sur 314 yëpp seeni borom Ndakaaru lañ dëkk. gox yi di Yoff, Médina, Sangalkam ak Plateau bu ci nekk journal bi ne ñu ay cas communautaire feeñ na fa. Le Soleil yéen kaay nañu mbir yi nag ma ngay gën a doy waar ndax Ndakaaru Louga moom ñoo war coronavirus bi lànk te koo wàcc. ku ni yàgg a dégg te kenn mësu koo dégg fenn moom lañ xëy dégg ko muy wax ci L'Observateur ubbil yéen kaay bi muy waa ji ña mooy sénégalais si dugal coronavirus bi ci réew mi di Moodu bu jóge woon Italie indaale feebar bi te xamu ko. Touba Maar la tudd ñu gën koo xam ci Yaram Maar nee na bisub aljuma yem ak juróom-benn fan ci weeru mars 5h30 ca ngoon ca la jóge woon Italie bi muy ñëw yëgul woon dara ci yaramam biñ ko escalé woon Maroc it ñëwoon ci avion ba ñëpp testé nañ leen waaye gis ñu woon dara ca moom ca noonee ca la egsee Sénégal samedi ca ngoon ca la duggee Touba ca talaata ja ca la yëgee yaramam muy metti ca noonee ca la doxantoo ba ca centre de santé bu Daaru Marnaan fa lañ ko teg fa lañ ko testé waaye tey itam fa lañ ko waxee ne ko dangaa coronavirus. Yaram Maar nañu li ko gën a metti mooy baatu moodu bi moo fi indi coronavirus bi ci réew mi ak bi mu yégee ne soxnaam si ñaan Abidja moom la ko jëkk wàll ci famille bi ak doomam ji ñaan Binta Maar moomay sax jot na ko wàll ñeent ñami jàngandool ci école bu ñaan Fallou Galas soo booxun ma coronavirus bi ca noonu la commerçant yee liggéeyee ca marché bu asalem xëy di mooloo Covid 19 bi ginnaaw fukki fan ak ñaar yiñ ko tëjee maire bu HLM jëlaat na dogal na ràpp bunti waa marché bu HLM ci diiru benn ay bis autorité yee liggéeyee ca marché bu HLM nag nee nañ du ca dal ñoo mer ba futtu ñoo lànk ba tëdd ca ñag ba ne duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg lii day soow mi am na lu ciy ñuul da ngeen koo waxul góor ñi watootuñ jigéen ñi maabootuñ ba tax na ñiy yëngu ci salon de coiffure yi ñoo ngi ne tekk tekkaaral ne gisatuñ benn client ndax wàllante tawatkat dafa yomb ci bopp ak loxo. coronavirus bii bu doon bomb la Libération ne ñu